waaye ay analyse yu pertinent yoo xam ne nag kii di Sa Ndiogou daat na koy amal analyse yu ama am solo nag gannaaw coow li nga xam ne amoon na fi ba ñu téye kii di Moustapha Diakhaté ndax ay kaddu yoo xam ne yëkkati na ko ñu bëri jàppoon ne ay saaga la jëmale ko si askan wu lëmb woo xam ne daal dañoo def seen choix tànn ki leen neex votel ko moom mu ne nag ñooñ daal ay doomi nangam lañ mu nekk kaddu yu ñaaw yoo xam ne nag tax na ñu daal di koy teg loxo ba jamono bii nii nag moo ngi si kasa bi moom Moustapha Diakhaté moom moo Maître El Hadji Diouf nag moo ko doon layal gannaaw ba mu koy layal nag moom mii tamit doon def li nga xam ne nag moo di ab waxtaan ak presse bi ba am ñu nekk si ginnaawam daal yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ koo jëmale ko si moom di ko wax maanaam daal waxul dëgg si niñ ko mën a waxee mu koy ñaalu nag moom Maître El Hadji Diouf te kàddu yi ni mel nag mën nañ ne yàgg na koy jël di ko teg si deru Pastef moo ngi noonu mu nekk ay mbir yu doy waar Sa Ndiogou def na si analyse yu am solo waaye def si ay révélation moo ngi noonu du ñàkk dinañ si ñëwaat seen xibaar waaye nag mbir mu doy waar daat nay am tey nag Matam benn soog bu métti bu am si route nationale numéro 3 waral ba ñett si ay doomi aadama daat si ñàkk seen bakkan fukk ak juróom yu amee ay gaañu mu nekk nag am mbir mu doy waar ñett ñi si nga xam ne nag wuy ji na seen borom ñu leen ñaanal su borom subhanahu wa taala yërëm leen xare leen àjjana firdawsi ñuy ñaan sëfoor si rek ñuy faral di dawal ndànk daw ndànk dal ndànk bañ a njëkkante ak tali bi su ko defee musiba yu ni mel dina di géej lool si kaw tali bi mu nekk nag mbir yu doy waar ñàkk dinañ si ñëwaat seen xibaar gën leen koo yaatalal jaa ngeen jëf.